dama leen man def naa benn année tous les concours qui ont été ouverts par l'État du Sénégal jàlluma ci benn mais dama ci santoon yàlla ci expérience bi moom mayoon année bi stop ma defaat concours yëpp ma jàll ci 5 ma choisir benn parce que je voulais coûte que coûte jaar par la voie sociale la plus crédible pour agsi fi ma agsi noonu j'ai réussi le concours ma dem ñu jàngal ma métier jàngalekat ma dem jàngale ñu affecté ma sama premier poste à la frontière avec la Gambie j'avais ni eau ni électricité ak si village boo xam ne mi ngi tudd Sinthiou Dagga le nom traditionnel mais ci nom administratif bi c'est Darou Salam Mouride pas un boy Dakar bu musul gis néegu ñax musul gis payaas nga indi ko ci village bi mel noonu un jeune enseignant j'avais beaucoup de fougue et beaucoup de choses à donner mais bi ma agsee ci village bi maa ngi jógee Dakar 6 heures du matin agsi ci village bi 22 heures parce que c'est tellement enclavé dama santaat yàlla ma ne suñu borom xëy na daf ma fi yónni pour ma jaamu ko yàlla ci ñi fi ne te ñi fi ne ay sénégalais lañu parce que dañ ma ne woon bi may jël poste bi que ni enseignant du fa toog parce que dëkk bi neexut amul ndox amul courant lekk bi doo ko mën lekk mën leen loolu ay waxi gese la fii danaa fi toog ma toog fa jaamu fa yàlla première classe bi ma yor j'avais 26 élèves yor ñaari classe C1 C2 def ko multigrade ma muñ lépp li nga xam ne suñu borom teg na ma ko fa di commencer di fa jaamu yàlla mais mën naa xam ne sama engagement lu ci gën a bari fa la jóge parce que dama doon yeewu gis xale yi duñu sol dàll jigéen ñi pour ñu togg dañuy dem foraatu gerte ci àll bi ñëw changer ko pour mën a échanger ak jaaykatu jën bi jógee Kaarang def presque 6 heures de temps ci yoon bi des fois jën yi day nëb sax mais ñoom dinañ ko lekk ma ne fii daal foog ma jaamu fii foog ma bu dee man li may wootee dëgg la ci man fii foog ma jéem a bu ma fiy jógee ma soppi fi dara dama doon ñëw Dakar dugg ci kër yi week-end di ñaanaatu dàll xale yi ñu solatul ak yére yi passé ko ba mu baax foo defar ba mu rafet bu ma demaatee ci village bi duggaat ci kër yi guddi gi jox leen ñu sol amuñu ndox bi ñuy jël ci teen bi la ñuy naan directement mu ay filtre à chaque fois may jaar ci xale yi nag parce que xale moo gën a gaaw pour jàllale message di def ay leçons yoo xam ne danaa leen sensibiliser ci filtre ndox bi ci di ci def aquataps ci di ko javeliser ba village waaye commencé ma nangul nii kii kat dafa jógee feneen mais ba mu ñëwee dafa ñëw ànd ak ñun ci suñuy ngëm-ngëm ak suñuy bëgg-bëgg tey village bi boo fa demee am na forage xale yi léegi bu ñuy jàngi dañuy sol daal école bi def team niñ cee defaraat na ko peinture nañ ko mu baax defaraat toilettes yi effectifu CI bi 9 élèves la woon tey boo fa wootee bu ma jumul ñu ngi ci 47 élèves au CI parce que village waaye gëmuñu woon jàng beeg jàngale bi parce que mosuñu am xale bu réussir xale dafay am bac ma indi ko Dakar héberger ko sama kër su concours jotee ma yóbbu ko mu dem defi am nañu tey sapeur pompier am nañu policier am nañu ay jàngalekat yu ndaw ñu commencé liggéey léegi xale yu ndaw yi jàng dinañu gëm ni ñii ci école bi la ñu jaar et que tey am nañu njëriñ ñun tamit dinañu góorgóorlu ci jàng bi